asalaamaaleykum. ma nuyuwaat leen parce que dama waroon dem ba Érythrée ma nga ca côté la féetee boori Tchad ak ci Corne Afrique bi fan yi sax am na guerre bu métti bu fa am ci Tigré benn dëkk la bu nekk ci wetu Érythrée waaye dañuy jéem a laaj seen indépendance mi ngi def frontière ak Soudan yi tamit jëm ca kaw. Érythrée la ñu waxoon daaw ak daaw jéeg gën nañ koo feddaliwaat nañ ko ci wàllu góor ak jigéen ci wàllu sëy ci Érythrée dañu wax ne léegi baatu monogamie maanaam kuy am benn jabar nee ñu leen nañ ko soppi bu ko fa kenn tuddati léegi monogamie amatul polygamie moo fa am maanaam benn ñaar ñett ba ñeent ñoom nag ci ñeent yooyu la ñu taxaw dañu ne nag désormais amul benn góor boo xam ne bi may nañ la rek nga bëgg a takk benn jabar yem ca déedéet lu mu gàtt gàtt da ngay dem ba ñett wala ñeent benn jabar nag nee ñu ku ko am jàppal na ñett dana la fekk ci sa kër loolu la gouvernement bu Érythrée décidé amul ay maîtresse ak dugg fii comme ni ko waa Gabon di defee ñoom nag ñu ne du tee nag gouvernement bi ndimbalam dana ko faral di yëkkati di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñooy polygamie yi waaye daal maanaam mbirum benn jabar daal ñoom lañ ne jeex na ci réew mi bu ko fa kenn waxati ndax ñoom dañoo jàpp ne loolee day indi ak tasaaroo benn jabar képp am na sax benn ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci gox yooyu la waxoon na ne doomu aadama nee na góor ni ko yàlla binde ñaare benn jabar képp cundum nee na wóorul ndax mën naa jékki-jékki di def xeetu ruur wala yu demee noonu wala mu am li gars yi naan ay deuxième bureau am fu muy jàdd ak yu demee noonu te loolu ñoom nag nañu duñ ko nangu ci réew ma léegi daal kuy takk moom boo amee benn jabar jàppal na ñett dina ñëw jigéen ñi moom léegi tëj leen seen gémmiñ léegi daal ñoom xam dugal nañ ci seen bopp yi ne leen lii mbir tey mbir mooy dangeen a war a am wujji 1.1 tiré asalaamaaleykum